rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek na nga ko am si sa YouTube. muuru koor itam ulama yi bari nañ ci ay wax waaye ñi nga xam ne ñoo ko nangu gën a gaawal gi ne ñaari fan mën nga koo génne lu jiitu bis bi maanaam ñu ne gannaaw ëllëg la korite nga génne ko tey li ci gën a sopp nag bala ngay xëy dem ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko boo gisee ñi ngi koy jox moom la ñu gën a sopp ndax muuru koor mooy asakay koor dañ ne koor dañ koy aj duñu bindegun tuyaaba ji ba nit ki joxe muuru koor it du faat bu fekkante ne amuloo ko wala nga fàtte ko wala nga nekk foo xam ne mënuloo koo génne ba kor yi gi wéy ba féeg déwén itam foo ko fi mënee génne rek war nga koo génne bu ko defee nga xam ne kon am na ak yaatu goo xam ne mën na noo bañ a raw ndax bu passé itam fu ñu ko fàttali ko rek te am ko mën nañ koo def waaye nag liñ ci gën a sopp ndax ulama am na si ñu dem ba ne sax boo jullee ba noppi soog koy def du doy waaye loolu wóorul doxul sa suñu ko fenn daal bala ngay xëy jëm ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko loolu la ñu sopp bu fekkente nag war gi moom kañ lay war nee ñu bu weer wi feeñee war na te loolu war googu fi ngay xamee lu tax ñu di ko toppatoo moo di ki juddu ci guddi gi bu fekkee ne dañu ne bu weeru korite wi feeñee rek ki juddu ci guddi gi war nañ koo génneel muuru koor bu fekkee nag dañu ne bu bit setee lay war kon ki juddu ci guddi gi muuru koor mi du ko war nga xam ne kon bu takkusaanee ku juddu dana la war dana la war ndax bi jant di so weer wi feeñ fekk na ngay dund bu fekkente nag kon jant dafa so bañ gis weer wi mu soog a juddu dañ ne du ko war ci ñi nga xam ne dañu wax ne bu weer wi feeñee lay war waaye war gi teewul ñu mën a génne lu ko jiitu maanaam ba mu waragul nga xam ne waragul waaye xam nga ne warugar la woo xam ne mu ngi ci sa loos te bu kori ki jotee bu weer wi feeñee dana la war nga dal di koy génne tey fekk suba la ñuy wari wala nga génne ko tey fekk gannaaw ëllëg la ñuy wari wala maa wax nañ ne loolu itam mën na nekk xamoon ngeen itam nag ndax am na ay pot yoo xam ne ci lañ koy nattee wax yi ulama yi def cee wuute ñii dem nañ ba ne 1 kilo 800 ñii 1 kilo 900 ñii 2 kilos ñii ba dem ci 2 kilos 100 2 kilos 200 am na sax ñu ba tey lu ëpp loolu waaye li ñu ko daan natte daal ñaari loxo yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu tàllal nii ñu ne nag kon digg bi nit koo xam ne loxoom réyul ba mu ëpp loxoom tuuti ba mu ëpp mu tàllal ñaari loxoom sësale ko du ko tàllal ba mu ëpp du ko bank ba mu ëpp lu def koy def li nga xam ne ci lay gën a mën a téye lu bari ba mu fees